yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqiini ilal janna bimaa laysa yuhmadu rasuulun kariimun baynanaa zaara ahmadu yaqiini ilal janna bimaa laysa yuhmadu rasuulun kariimun baynanaa zaara ahmadu. A'uuzu billaahi min ibliisa shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, delsiwaat nañ niñ ko baaxoo defee saa yoo xamee ne lislaam xewle na, saa yoo xamee ne yoonu murit xewle na ci xew-xew yu rëy yi nga xam ne moom la baaxoo amal ngir dundal diine, ngir dundal li nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bàyyi. ñëw tey nag ci ngan goo xam ne Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Amin moom Sëriñ Tuubaa moo ko gane si Sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Tuubaa li ngan goo xam ne Sëriñ Cheikh Mati Lay yàgg na ko gane Sëriñ Abdourahmane di ko defe nag ci Ndakaaru ci HLM Grand Yoff ci résidence Cheikh Ahmadou Mbàkke bi nga xam ne mooy kër Sëriñ Abdourahmane gi nekk foofu. li lépp nag am ci ndigal ak kilifteefu ak Cheikh Mouhamadul Amin alxalifatul am li taifa al muridiya yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg yàgg te ànd ak wér ba mottali ay naalam yi nga xam ne naal na ko ak yëpp yi nga xam ne taalibe yi nisar nañ ko ngir def ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa mu jiite ko te ànd ko nun muy bis boo xam ne tamit dañ ko amal ci niñ ko xamee rek kilifteefu Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke mi nga xam ne moo doon gane Sëriñ Abdourahmane waaye itam ci kilifteefu Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddus waaye itam nag ci kilifteefu Sëriñ Abdul Fatah Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa di jëwriñi Sëriñ Abdourahmane Mbàkke mi nga xam ne naka jekk li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha dénkoon waa këram ci la nekk mooy di topp ci ndigalu ay kilifaam ay magam ni mu ko defee woon ci Sëriñ Mahamad Mbàkke Soxna Lo Sëriñ Mbàkke Soxna Lo noonu it la ko defee ci ron Sëriñ Abdul Fatah di jëwriñam di léppam di déglu ndigalam. mu di bis boo xam ne mi ngi tombé woon ak juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2009 ca Ndakaaru muy bis boo xam ne bisub fàttaliku la woon, fàttaliku kan, fàttaliku Cheikhul Khadim, fàttaliku kan, fàttaliku Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye fàttaliku kan, fàttaliku Cheikh Mouhamadul Amin, waaye itam nag fàttaliku ak Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moom itam léppam daf koo defoon rek ngir diine, daf koo defoon ngir dundal li nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi. Sëriñ Abdourahmane nag doon nit koo xam ne ku international la. li ma tuddee ko international mooy nit koo xam ne amul frontière, mooy ñëpp la amal jàmm, ñëpp lay jëflanteel, ñëpp it lay diisool, ñëpp it lay dem lenteel. loolu nag di melo woo xam ne melaw jullit la, di melo woo xam ne melaw taalibe la. loolu moo waral bisam bii di bisub taalibe yëpp, di bisub yoon yëpp, di bisub diine ji yëpp su agsee mboolem personnalité yi ci wàllu réew mi, ci wàllu diine ji, ci wàllu askan wi, ci wàllu xeet wi da nga leen fa gis. ñu gis noonu Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Bachir moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Touba mu bokk ak Sëriñ Abdourahmane ci wàllu waajur wu góor, waaye bokk ak moom tamit ci wàllu waajur wu jigéen. mbokk gi sax su fekkoon ne waxtu wi dana ko maye danañ ci leeral sunu kéemtalaay kàttan, waaye sunu waxee ñi xam danañu xam mbokk googu ni mu demee, ndax Sëriñ Abdourahmane ak Sëriñ Basiru mii dañoo bokk ca Jolof, bokk yi ci Sëriñ Touba.
mu teel a ñëw loolu doon ko ki nga xam ne at mu jot sëriñ Abdou day teg loxoom day teg ci loxoom li nga xam ne mooy njàngum kaamil yi nga xam ne moom lañ fay jàng ngir tàmbalee ko bis bi ndax xam ngeen ne sëriñ Tuubaa kat léppam alxuraan la woon ba tax na lépp lu mu daan def alxuraan la ca daan jiital alxuraan yi la cay mujje moo waral sëriñ Basiru Mbàkke sëriñ Abdourahmane teg mbirum njàngum alxuraan mi ci loxoom bu ñëwee jiite taalibe yi gannaaw boo xamee ne joxe na lépp li nga xam ne moo ko war ci bis bi ci taxawu ak pas-pas ak xalaat ak diisoo mook magam ji nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Mbàkke mu di bis boo xam ne wax dëgg yàlla taalibe yi kenn ku ci nekk fàttaliku nga ci démb donte fekke woo démb it nett li ñu la daan nett li ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo roy nañu nekke woon ci jàmmoo ci demlante ci dikkalante ci kenn ku nekk la nga xam ne mooy sa yitte di yittey sa morom ñuy nemmi konte loolu fàttaliku dañ ci démb ba moo tax taalibe yi seen xol tooyaat na kenn ku nekk delluwaat na ci boromam fàttalikuwaat na Serigne Touba fàttalikuwaat na Cheikh Mouhamadoul Moustapha fàttalikuwaat na Cheikh Mouhamadoul Amine waaye fàttalikuwaat na Cheikh Amadou Mbacke ak Serigne Mbacke soxna lu mi nga xam ne moo doon magi Serigne Abdourahmane tamit di jëwriñam féete ko foo xam ne wax dëgg yàlla kenn féetewu ko fa woon mu di bis boo xam ne itam bisub taranga la woon ndax lépp loo xam ne ndax taranga mi ngi tàmbalee ci nga am gan gu toll na Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Matilay teeroo ko alxuraan loolu benn bis gënu ko loolu dara gënu koy teranga waaye teranga tamit gënta màgg nga am gan gu toll noonu teeree ko ay xasida teranga yi itam gënta màgg nga am gan gu toll noonu dajale sa mbokk yëpp ay doomam doomi Serigne Cheikh Matili yëpp waa Guy Mbind waa Daarul Xudduus waa Daarul Minam waa kër yëpp kër Serigne Touba yëpp kenn ku nekk am ñu fa jóge ñëw ci bis boobu loolu teranga gënu koo màgg waaye teranga itam ni ñu ko xamee lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu bernde ci wàllu taral gan muy lu jëm ci ñam yoo xam ne wax dëgg yàlla day murite ñam yoo xam ne day taalube ay naan yoo xam ne day murite day taalube lépp it wax dëgg yàlla gisoon nañ ko ci bis ba tax na bis la woon boo xam ne bis bu daw yaram la woon bis la woon boo xam ne dénkaane yi nga xam ne moo fa rot te jóge ci kilifa yi danañ dem ba ci kanam danañ ko dégg buñ ko déggee danañu xam ne bis la boo xam ne kat bis bu jara roy la bis bu jara def la te taalube bu nekkit waxtu ak seetee lépp loo jàppoon war nga koo bàyyi ñëw ci bis boobu ndax bis la boo xam ne taalube bu fa ñëw dana dolli sa taalube dana tax nga gën a am pastif dana tax nga gën a feetle sa laxasaay fas yéene liggéey Serigne Touba topp ci sun gannaaw kilifa yu baax yi nga xam ne seen yitte seen mébét du dara lu dul liggéeyal Serigne Touba ci yoon wi nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon muy lislaam يا
masuli sa jaloore kay ne Fatma di xooj lii duy caaxaan këri tabax lay seddale Ndakaaru ay junni lay seddale Ndar ba Daaru fi si baseng ak toni ceeb ak saaño lay may yow waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ mooy xuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke yàlla du la baal ku rakkaaju mu faj la mooy tabibu boo ko tawatee mu faj ko mooy kon bi ñu xëyee ci suba gi noonu ngeen ko gisee rek Serigne Abdou ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo fa ñëw si woon ngir jàppale ko ci bis bi jàppale seen bopp ci bis bi dañoo ñëw rek ci teeru gan yi ràññee nañ fi léegi Mouhamadou Diop Decroix di mbokk ci kër gi ràññee nañ fi itam Serigne Moustapha Sourang moom itam di mbokk ci kër gi ñoom ñëpp ñu ñëw rek niñ ko baaxoo def ngir cofeel gi nga xam ne moom la ñu am ci Serigne Abdou ak cofeel gi nga xam ne moom la Serigne Abdou am ci ñoom itam ñu ñëw rek teel a ñëw lool won ko ne ko yitte ji nga am ci nun ci dundalu mbokk wax dëgg yàlla soo amee gan bu toll ne Serigne Cheikh Mati lay Cheikh Sidil Mokhtar muy kilifa ak Daaru Xudoos ak Guy Mbind gan gi sunu gan lay doon kon ci ñi koy teeru la ñuy bokk moo tax Serigne Moustapha Sourang moom ngeen gis noonu ak di doomi soxna Bintu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Touba di doom tamit ci Alaaji Ma Sourang mi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa nekkoon ci wetu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la leen liggéeyal Serigne Touba ci wàllu jumaa ji noonu la délégation yi di ñëwee benn par benn ñu di leen accueillir di leen indi ci Serigne bi Serigne bi itam di leen teeru noonu tamit la ñu gisee Mame Bounama Sall moom itam mu ñëw ci bis bi moom itam wax dëgg yàlla ngir wane si rek ak cofeelam wane si itam yitteem wane si itam ak jokkaloo goo xam ne Serigne Abdou wax dëgg yàlla mi ngi ko seq ak ñoom jamono ju nekk bu dara xewut kon nag wax dëgg yàlla su bis bu mel ni amee muy bisub ñëpp ñoom kenn ku nekk feeñal na ci sa yéene feeñal na itam sa yitte feeñal nga itam sa mbégte ci bis bu mel ni xamle ne wax dëgg yàlla lii lu war a faral di am la te it doon na loo xam ne dara ëpp ko solo ndax dundalu mbokk la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dafa wax rek ci hadisu qudsi ne ak mbokk man sunu borom maa ko sàkk képp ku ko jokk danaa la jokk waaye képp ku ko daggit danaa la dagg kon délégation yi noonu lañ doon ñëwee di ñëw ngir ziar si waaye di ñëw tamit ngir dundal si ak mbokk kon bis la woon boo xam ne wax dëgg yàlla bisub diine la woon bisub tarixa bi la woon muy yoon wi te suñu waxee tarixa bi mooy diine ji ndax Serigne Touba kat li mu wax mooy dama ñëw ngir beesal diine indiwu ma lu bees waaye li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon bi ma ñëwee te fekk mu ràpp damaa ñëw faxasaat ko ba mu set damaa ñëw fompaat ko ba mu mel na nga xam ne noonu la ko yonent bi bàyyee woon ba jullit boo xam ne bëgg nga lu wóor soo ñëwee ci sama xool fi ma jaaroon xool tamit samay mbind da nga xam ne lii rek la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ñu ràññee tamit professeur Cheikh Ahmadou Dieng muy Cheikh ñuy gën koo xam ci seen Cheikh Dieng Mandumbe moom itam di kenn ci kër gi ràññee itam Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ràññee fa itam Serigne Cheikh Aziz Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Bara moom Serigne Touba wax dëgg yàlla buñ ko seetee ràññee fa itam Serigne Mahamadan Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz Mbacke moom Serigne Bara moom Serigne Touba ñëpp ñëw kenn desut
wax dëgg yàlla lii lu sedd xol la ràññee fa itam Serigne Abdou Aziz Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadoul Amine moom Serigne Touba. bis la woon boo xam ne mbokk yëpp ñëw nañ bis la woon boo xam ne taalibe yëpp teew nañ kenn ku nekk teewal nga sa xol teewal nga sa man-man teewal nga sa gis-gis sa xalaat ngir bis bi réussir mel ni nga xam ne noonu la war a mel te it sunu borom dimbali nañu ba wax dëgg yàlla liñ tim seen lépp gis nañ ci lu ko we sunu njort ci ak yéwén ci organisation bu rafet ci ay bernde lu tàmbale ci alxuraan xasida ak ñam ak wax dëgg yàlla ay yitte yu mag ci kenn ku nekk wane bëgg gi nga bëgg l'islam ji bëgg gi nga xër ci sëriñ bi ba lépp loo xam ne woote na ko nga fas yéene def ci ba def ci loo xam ne loo mën ak loo mën kon noonu la taalibe yi ñëwee noonu tamit la njàngu alxuraan mi doon doxee ci njiitul sëriñ Bassirou Mbacke Porokhane moom sëriñ Moustapha Bachir moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëriñ Touba Khadimu Rasoul yal na nu yàlla yokkal seen leer te fayal nu leen te taas nu itam ci seen barke lim bañ fa jàng ci ay xasida ak i kaamil kenn mënu ko lim yu bare la ndax dañ ko yendoo wax dëgg yàlla te taalibe yi xam nga seen pas-pas ak seen yitte ci njàngu alxuraan xasida amatul dayo wàllu café yeeg wàllu ñam yëpp itam wax dëgg yàlla lépp doy sëkk murite lool mel na war a mel ba lépp loo xam ne daal moom mooy tax ak ngan a neex mooy tax teral gan neex ndax mënuñu ko tuddee sax ngan ndax fii sëñ Cheikh Mat lay ñëw tey du fa gan këram la ndax kër sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Moussa moom Serigne Touba su fa Serigne Cheikh Mat lay Mbacke ñëw na ci këram kon mënuñoo wax ne ngan la waaye nit kilifa gu ñëw seet si këram seet waa këram nu ñu toogee noonu lañ ko mën a tuddee magi taalibe bi yëpp ñëw kenn desut kenn ku nekkit wax dëgg yàlla feeñal sa yitte feeñal sa mbégte feeñal itam sa xër ci bis yu mel nii bari gum war di bari ngir jonjoo gi nga xam ne kilifa yi danañ ko ci jonjoo taalibe yi itam jànge ci aw doxalin ci aw nekkin ci kenn ku nekk fi nga war a teg sa kilifa ak ni nga ko war a jàppee yokkuwaat ci itam ci ziarente ci dolli konte ci ay yóbbal ci ay ndénkaan yoo xam ne dana war a jëm ci kilifa yi jëm si ci jóge ci kilifa yi jëm si ci taalibe yi loolu itam wax dëgg yàlla lu mat a bàyyi xel la lu mat di def la ndax taalibe yi dañ ciy dàggi ko dañ ciy dolli ko Pastef dañ ciy yokk itam ay yitte ngir jëm ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom ci Serigne Touba bàyyi te bàyyee ko ak njabootam te jamono ju nekk ñu di ko yokk di ko rafetal di ko fetli di ko beesal ba taalibe boo xam ne am nga yitte ju mag saa yoo ñëwee ci bis yu mel nii sa yitte dana yëkkatiku ci liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne liggéeyal ko rek moo am njëriñ kon soxna yi itam desuñu ndax soxna Mariama Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ca kër ga bokk ci waa kër Cheikh Abdourahmane ak ñi mu àndal ñëpp muy soxna Mame Faty Ndiaye ak ñu mel ne ñoom ak taalibe yëpp kenn ku nekk da ngaa feeñal sa yéene ci bis bi feeñal sa yitte ci bis bi ñu bàyyi lu ñu jàppoon ñëw wax dëgg yàlla ca fajar jiitewoo li nga xam ne moo jëm ci wàllu bernde yi ba wax dëgg yàlla bernde ya fa teewoon bariwaana xew ñuy dem te duñ fa gis bernde yu mel noonu bernde yu bari yu wuute yu wax dëgg yàlla ràññiku wax dëgg yàlla taalibe bi yëpp kenn ku nekk bi nga fa daan jógee wax dëgg yàlla feeñal nga daal ne wax dëgg yàlla bis bu mel nii yokkoo nga ci anam yëpp ci zahir ak ci baatin. Koungheul ma ko dee Jibram Faat man Dawraas la yendoo Njooja mu ñoo dem yenn fa gën ma yenn fa mu ñëw nag kër Serigne Cheikh gañaa yi nag jaay lépp jënd taalu bi nag fat barkalla maasàllaa ma doole la ci ñaar ba yaaw la cat di suñu péete Serigne Abdou ñi me péete waa këram ñi me péete laaw la cat yal na Serigne Touba Mbacke yàggal bi ak Cheikh Moustapha ni ko yal na Serigne Touba yàggal bi tuuti yaa ay da waaw di soxna yu bari kar maasàllaa bi sëñ Moussa jóge Maroc maanaam dina ko teg lépp di or soxna su ne di xëccoo or bu mu jël rek joxe na ko sëñ Safa de di Monsieur Rahman te parce que mu ñuy jëkkante daje na nun ñii da marché na moom ba ñuy maye suñuy borom kër ay tabaski dañ daan daa boral sax duñu seeni tabaski buñ ko ne bàjje nañuy woo suñu morom mu ne dama leen di sàkkul ëllëg lu baax togg ko takkub saret yu dugg ci saret di dugg ci kàmb yi wa ko di ba bay laa mu jox ko doom bi sëñ man loolu mën naa ko àndee donc ak booli ba mu yegg def na ñetti xar def na ñetti njaago wattu dollar doole ci nit jox soxna Xadi Baara am netu di ko sama def
faa bari naa ko man dem wuta duubalum foo teg ca ne man sama gerte gi loolu teg naa ci sama bët ñu boole maa moom nag mu bëgg mën a yëg ma njabootam gii nag bëgg ma yal na yàlla suppee àjjana amiin am na bu nekk nii mooy bële bee xayukaay la. waaw papa من قال لي سكون بأنفاسي حمدت ربا قد مع الناس مؤيسا مني من الخناس مد لقلبي مبدل القياس من بيفاء جملة الأقياس مد إلي من جناس بشارة تبقى بلا أدناس حين تميل الإله ناسي بسنة الماء من الأدناس محمد رئيس كل راسي عليت في مع النبراس هما رسول الله راسي يغني عن الجهن كاشي مع الصيدان والمواسي kon mbokk yi noonu ngeen ko gisee Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Mati Lay Mbacké yal na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko agsi na ci résidence Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di nekk ci HLM Grand Yoff di kër Serigne Abdourahmane Mbacké Serigne Abdourahmane teeru ko ànd ak mbokk yëpp ànd ak taalibe bi yëpp Cheikh Sidil Mokhtar mi moomu wax dëgg yàlla ci jéegoom yu tedd yu diis yi wax dëgg yàlla ci dalam gi nga xam ne ku ko xool sa xel dem ci Serigne Bara wax dëgg yàlla fees dell ak sunu borom di jaamu ko tub yàlla bu kenn